yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ci xadis boo xamante ne day tontu sa laaj bi nga laaj ni mooy yan mbir mooy yi nga xam ne dañuy màbb ay jëf yu baax. Burayda wax nañu ci xadis boo xamante ne ñëw na ci Buxaari mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo wax mu ne man taraka salaat al asri xabita amaluhu. képp koo xamante ne dangaa wàcc julli tàkkusaan ba mu génn waxtoom te julli woo ko te amoo benn ngant te nee naa leen ba tàyyi ngant ci julli ñaar kese la mooy nit ku fàtte wala nit kuy nelaw lu dul loolu du ngant. yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam mu ne képp koo xamante ne dangaa bàyyi waxtu julli tàkkusaan ba mu génn waxtoom nga fay ko sa jëf yi nga defoon yëpp màbb nga ko. donc benn buy màbb jëf a ngi noonu. am na beneen boo xamante ne c'est évident mooy al kufru mooy ki nga xamante ne dafa weddi yàlla. yàlla wax na ne wa man yushrik billahi faqad xabita amaluhu. képp koo xamante ne dangaa weddi yàlla wala nga bokkaale yow say jëf yëpp daanu na. bokk na ci ba tey at taalli ala allah mooy nit kuy wax naan diw mii bàkkaatam bi yàlla du ko baal. yonent bi nee na képp kuy wax loolu yàlla danaan kan mooy yàlla lu sama kaw di wax naan man ku may baal ak ku ma dul baal. moom yàlla mu wax ne kooku dee mu wax ne kenn du ko jéggal naa ko te moom lépp lu mu defoon ci ay jëf màbb naa ko. kon nit day moytu di wax naan diw yàlla du ko baal diw kay nitu safara la diw safara la jëm diw yooyu dañ koy moytu dafa dangereux. beneen bi mooy rafu sawti fawqa sawti nabi sallallahu alayhi wa sallam li yàlla wax ne bu leen yëkkati seen kàddu ci kaw kàddu yenent bi maanaam ngeen di wax ci kaw an tahbata amalukum loolu dafay waddal dafay màbbal seeni jëf. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nekkatu fi ci zahir mais bokk na ci loolu noonu mooy ñu wax la xadis yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ngay wax c'est-à-dire wala di indi lenn luy contredire xadis boobu noonu loolu dangaa nekk di yëkkati sa kàddu ci kaw kàddu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam day màbb jëf. bokk na ci tamit yi nga xamante ne dafay màbb jëf mooy tooñ. yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañu mu ne ki perte mooy koo xam ne suba yowmal qiyaam dafay ñëw ànd ak aj gu wér julli gu wér asaga gu wér jaamu yàlla yu bari la tudd yu wér mu ne waaye nag fekk tooñoon na nàngam saaga woon na nàngam jëloon na alalu nàngam yàlla di jël ci ay yiwam di ko fayee ñooñu ba yiw yi jeex kii tamit ay jëfam dafa màbb. bokk na ci tamit nit koo xamante ne dafay woone day jaamu yàlla ci kaw maanaam day jaamu yàlla ci kaw mais saa yu wéetee rek dafay mooy yàlla maanaam saa yu wéetee dafay mooy yàlla kooku dafa mel dafa fàtte yàlla kooku itam loolu dafay màbb ay jëfam yàlla nañ ci yàlla musal. bokkut ak ki nga xamante ne dafay mooy yàlla mu wóor ko ne yàlla moo ngi koy gis mais bakkanam moo ko ëpp doole te moo ngi xeex ak moom il faut préciser ça kooku bu tuubee yàlla jéggal ko. dégg nga arriya mooy ngistal nit koo xamante ne lépp lu muy def tamit daf koy def ngir ngistal pour nit ñi ne ak a baax pour nit ñi ne ak a jàmbaare ak a tabe ba tey itam kooku noonu dafay màbbal ay jëfam. au passage foofu noonu ñoo ngi fay wax ne ñoo ngi gis envoi yi ngeen di def lu jëm ci chantier bii di taxawal daara ñoo ngi ñaan ñëpp ñu participer ci te képp kuy def tamit na def ngir yàlla bu mu def ngir Oustaz Aboul Abbas bu mu def ngir keneen na def ngir yàlla rek yàlla moo yor fay moom mooy fay yàlla na yàlla fay. beneen bi te ñu mujjee ko tamit mooy almannu bis sadaqa mooy nit koo xamante ne saa yu la joxee daf koy tudd moo xam sarax la moo xam may la moo xam dimbal la lu mu la defal ci lu baax fu mu toog dana ko wax. yàlla ne yaa ayyuhal ladina amanu laa tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha yéen ñi gëm yàlla bu leen yàq seen sarax yi bu leen yàq li ngeen di lebal yàlla subhanahu wa taala li ngeen di dencal seen bopp ci ay di ko waxaat wala di ci wax ju ñaaw. donc yii nii quelque la rek si yoo xamante ne dafay màbb jëf dafa gën a fréquent moo tax ma indi ko waaye yi màbb jëf gën naa bëri lii fuuf mais yii nii moom mooy yi nga xamante ne Ibnul Qayyim al-Jawzi tënk na ko mu indi ci fukk yoo xamante ni yii dafay màbb jëf te itam mboolem jullit boroom xam-xam yi dañ cee dëppoo yàlla nañ ci yàlla musal. bi gën a fréquent wala bi nga xam ne moom la nit ki war a gën a mën a moytu nag mooy bàyyi di julli fekk waxtu tàkkusaan bi génn na maanaam ñàkk a julli tàkkusaan ci heure am moytu di weet ci bàkkaat yi moytu di def ngistal yii nii nit ki dafa war a moytu lool ba nga xamante ne du yàq ay jëfam yàlla na yàlla sàmm ñu suñuy jëf bi jaahi rasulillah alhamdulillah.